الإخوان احترموا وحدوا الدين في كل ناحية من النواحي فبنية الإخوان وثقة الهراء يتجهون أعضائهم وتجعلون على اختلاف الأمكنة والأزمات وحدة بعثقة الدعامة وعلى ترجيها جسد واحد واستكان أحد تداعى بوسائل الجنة الصحة والحمى من حق يحيك عدد كل مطرته وانتمان إلى بدعها وما يتأذى به شارك الأمر وأحدث صنعه بالحذر dimbalam ak ngërëmal waa këram lépp ndax fa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu alquran moo ko wax sunu waajur wa it wax na ne murit ci màggal sëriñam lay xamee léppi ngërëmam ba mujj jékki fa këram di nuuru ahmadul mbakki waaw murit ci màggal sëriñam lay xamee léppi ngërëmam léppi ngërëm nag moom la ku nekk wut ba mujj jékki fa këram di niru ahmadul mbakki ba mujj jékki fa këram di niru kamuy roy waaw kon borom kii nga xam ne moom la ñuy gàttandoo bi sum bu tedd bii nga xam ne mooy ñibbi si Serigne Touba fii ci dëkk bii liggéey bii nga xam ne dañ koo def ngir di ci sakku ak gàttandu yàlla nañ ci am yàlla nañ ci am seeru bi xam ci yëgsi bi xam ci ngadale gi xam ci gunge bi